moo tax mu daal di sawar lool waaye bi mu demee ba yóbbu ko fekk boobu ñoom dañoo xawoon a néew doole waaye gis nañ ne gàtt yi ñu ngi tàmbali di suqaliku di dëgër ñu am soow di am ay gàtt yu baax di am naataange ci diir bi nga xam ne si yonente bi alayhi salaatu salaam nekk na fa ba tax na sax bi mu ko matalee ba war ko indi bi mu ñëwee indi ko ci waajuram mu jigéen soxna Amina daf ko xaw a jàmbat ne ko daal taxalikoog moom xam naa ne dana ma mett ndax diiru lim fa nekk lépp gis naa ne xéewal la dara mankiwut ba tax na soxna Amina ne ko kon naa la ko bàyyee nga yoraat ko ba ci kanam mu delluwaat ko yor ko ab diir waaye ginnaaw yàlla daan namm ci moom dara fokk mu def ci moom dara am bis mu ànd ki moroomam rek di doxantu ca àll ba rek Jibril daal di ñëw daal di koy teqi ci ay moroomam jël ko jaaxaanal ko xar dënn bi génne xol bi am num ci defaraat ko moroom yi bi ñu gisee loolu daal di daw ñëw ci soxna Alima daal ne ko tey de am na mbir mu xew ndax am na lu ñu gis ci àll ba jàpp na Muhammad léegi nag mu xam ne comme ndénkaan la woon teyit ragal na dara xew ko ci ay loxoom mu daal ne kon na ko delloo siwaat mu doon di koy delloo siwaat bi mu ñëwee ci kër gi nekk fekk Amina yàggu dara ndeysaan soxna Amina daal di nelaw mu des fi ak baayam Abu Talib ak Abdul Muttalib yàggu dara ndeysaan mu nelaw Abu Talib yor ko Abu Talib moom nag moo ko yor di ko défendre ci mboolem mushrikin yi ak kufaar mboolem loo xam ne si bëgg nañ ko ci ay rek bëgg teg ci moom loxo rek du leen ko may waaw Abdul Muttalib ku ko bëggoon la moom bu masaa teg ndab sax danaan woo leen ko mu ñëw bu ñëwee mu seet li gën a neex di ko jox ndax bëgg ko bëgg waaye seetlu nañ ne bi mu nekkee ndaw li gone daan def di jooy yu ndawaan yi du ko def jooy ngir xiif wala yu demee noonu wala di bari ay jote yooyu yëpp du ko def mu nekk ci melokaan woowu ba ñu tuddee ko amin maanaam ku wóor ku am looy dénkaane moom nga koy jox ndax xam nañ ne nanga ko joxe noonu la koy joxewaat te booba sax doonagul rasul ci la nekk ba am 40 ans yonent ba la ñu koy yónni mu am ñeent fukki at boo ci génne yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Suleymaan ñoom ñaar rek ñoo ko ci yées waaye ñu ci des ñëpp da ngay am 40 ans ñu door la yónni ci biir loolu doon na def li nit ñi def doomu aadama li muy def yëngatu doon na sàmmal waa Makka seeni gàtt ñu di ko fay waaye mujj gi it mujj na di commerce di liggéey ñu di ko fay bu ñu wax sayyidatuna Khadija jël ko boole ko ci ay employé am ngir mu di ko liggéeyal ko moom ab commerçante la woon du liggéey ci jaay jënd ci biir loolu ci la ko jël boole koog benn surgaam bu ñu wax Maysara ngir ñu dem yóbbu marchandise jaay foofa ci Saam daal di jëndaat marchandise indi waaye ci biir loolu nag Khadija mi ngi seetlu li ñuy wax ay jikko ndax jikko ju rafet moo yor jigéen alal am bu bari yoru ko ay jikko ju rafet moo ko yor moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ñëw ci yéen di labat seen doom xool leen jikko ja faman tardawna xuluqahu fazawijuhu xool leen jikko ja bu ngeen ko gërëmee rek man ngeen ko may seen doom ndax xam ngeen dana ko yor ci jikko ju rafet soxna Khadija di seetlu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko mi rafet waaye di laaj Maysara ana nu wayaas wi demee ci biir loolu ci la ko Maysara ne ko gis nañ ne
kii ñu àndal daa mel ne nitu wërsëg la ndax li ñu yóbbu rek day daal di jar te yoon yi ñu ragaloon sax biñ fa jaaree amul benn problème kon moom yaakaar naa ne nit la bu ñu war a téye daal di téye loolu ànd koog li muy xool ci ay jikkoom ba loolu doy ko mu sàkku ci moom nag mu denc ko kon soxna Khadija moom moo sàkku ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu denc ko fekk booba sax yónneeguñ ko booba nekk ko rasul waaye jikko yim gis ci moom doy na ko ak donte moo ko mag booba mi ngi am ñeent fukki at yonent bi am ñaar fukki at ak juróom mu màggee ko fukki at ak juróom waaye yàlla xéewale ko mboolem doom yi mu am yépp moom moo ko meññ ci dut Ibrahim moom moo ko meññ bi nga yàlla dogalee mu dox ci ay bokkam doon wax naan waaw moom day mag teew gone nga yaa ngi door a dugg àdduna nan ngay denc ko xam ne xaw na mag na la ba pare am na ñaari borom kër waaye nag lu ñu ci mën a doon ginnaaw yow yaay aji denc ji nañ la laaj soo bëggee ñu laaj ko mu ne bëgg na yonent bi alayhi salaatu salaam daal di cay joxe can gu am solo joxe na ca lam can gu am solo ñu may ko mu nekk ak moom di nekk ak moom ba fi bi mu amee 40 ans nag fekk mi ngi doon xeeñtu yàlla di dem fi wax Ghaarul Hira bi muy dem Ghaarul Hira ci biir loolu ci la ko Jibril muy naamus mu nga xam ne mooy feeñu yonent yi ci la ko feeñoo xamal ko ne que nag yow yaay yonent bi mujj daal di jàng ci moom iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam foofu la yem loolu mu njëkk wàcc alquran loolu marqué ci xol bi waaye mu def ci moom nag ab liw muy lox mu ñëw ci kër gi wax ko sayyidatuna Khadija mu daal di koy wax ju dal xel ndeysaan bu doon léegi suñu jigéen léegi moom dañ naan xaar ñu yóbbu ko ci maama nangam wala kii de bu wutul daa jom wala nangam waaye Khadija moom ci li mu gis ci jikko yonent bi moo tax mu ne ko wallahi la yuxsika allahu abada yow yàlla du la gàcceel mukk jikko yu rafet yi nekk ci yow doo tooñ kenn ku la tooñ nga jéggal tey dimbali mbaax gi nekk ci yow yàlla mun laa gàcceel mu amoon nag benn nijaam boo xam ne bu am xam-xam la ñu koy wax Waraqatu ibn Nawfal falaat nag moom nag ne ko di ko laaj ay mbiram ba xam mu ne ko kii de mooy ngeen ji mbindeef danañ ko génne bi ma waxee loolu yonent bi ne ko kon dañ ma génne mu ne ko li nga indi ku ko mas a indi dañ ko génne Xadijatu nag kon ci jigéen ñi moom mooy ki njëkk a gëm bu dee ci xale yi Ali ibn Abi Talib mooy ki njëkk a gëm bu dee ci mag ñi Abubakar ni Siddiq mooy ki njëkk a gëm kon ñooñu la njëkk a am bi mu ñëwee ci kër gi ba ñu nangul ko kon ñeem foofu ci taarix bu ñu ñëwee ci gàmmu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu li mu wax ci gàmmu boo demee ci Jazbul Qulub mënee suta wax lépp waaye wax na ne daal képp ku màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy buntu jub bu ëllëgee kenn du la xisaab nag mooy régler maanaam mbir yi bala ñu ko peese dañ koy passoir dañuy segg lu baax li ak lu baaxul li bu noppee door koo peese seet ba xam dan moo ci wat mu ne nag képp koo xam ne si day màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bi sunna mooy lépp loo xam ne lu ñu aaye la bu ko ci dugal waaye def ci loo xam ne bu sëriñ bi nga xam ne si moo tax nga doon ko def bu ne woon cëpp it du tax nga bàyyi ko loolu mooy taxsimo bi sunna yaquduna lil janna bi istiyadul minna li muxlisin muazzami bu boobaa dana tax nga dolliku xéewal waaye xéewal ga gën a rëy nag mooy sa ngëm dolliku sa njaamu yàlla gën a dolliku waaye sa xéewali adduna door a dolliku kon taxsimo bi sunnati yaquduna lil jannati
bi izdiyaadul minnati li muxlisin muazzam. yàlla na suñu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq ba ñu defe ko noonu ko sëriñ bi waxee te sunu borom nangu lépp ci baaxam ak ci ngëneen. hada wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.